dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News waxi mag mën naa guddee waaye du fa naan àll mukk la Abdoulaye Wade waxoon ca libéraux yaak nguur ga Le Quotidien mi ñuy yëgal ne yegsi na yéene kaay bi ne Abdoulaye Wade yéene gam amoon di gis libéraux yi toog ci nguur gi lu yàgg journalu Madiambal Diagne bi ne daa mel ni libéraux yu Afrique loola lañ bëgg a dekkal ci seen ndaje mi ñu amal démb ci Ndakaaru yéene bu ni mel lañ biral Le Témoin ne ca ndaje mooma le président Macky Sall doon gërëmee njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade journal bi ne lii li tax mu jara wax mooy la muy am bariwut waaye démb ca kanam libéraux yu Afrique yu Europe ak yu Caraïbes Macky Sall bàyyilul dara Abdoulaye Wade ci lu baax Sud Quotidien ne la baaxut te Macky bëgg ñoom libéraux yépp ñu ànd xeex ko mooy radicalisme populisme ak extrémisme violent bii lëmbi Afrique journal bi ne Macky Sall sàkku na ci bépp njiitu Afrique nga taxaw xeex loola nga xam ne du indi lu dul fitna ci réew yi ba Macky yëkkati yooya kàddu di saf gaaruwaale ci la yor bi yëkkati itam coup d'état constitutionnel ba ca Guinée Bissau fësal ci xëtam gu njëkk ay njiitu réew yi Afrique bokk ca moom Macky Sall yéene kaay bii laaj ana ña daan joxe leçon ca CEDEAO maanaam ña doon yeddaate joxoñ caxatee googa ca charte réew may bëgg a indi coow l'info naan fi am coow dëgg kay mooy Benno Bokk Yaakaar journal bi ne groupe Benno Bokk Yaakaar googa perturbé la ñu def Amadou Ba maanaam jaxase ko lépp aju ci wàllu parrainage bi Le Regard xëy wax ci opposant yi ñuy bloqué seeni convoi ci biir réew mi di laaj ndax lii intimidation la manipulation journal bi joxoñ ñam jota dal tudd ci Ousmane Sonko Khalifa Sall Malick Gakou ne ñoom ñépp gendarmerie mës naa kar seeni caravane naan leen amoo leen autorisation ngir def lu ni mel journal bi ne bu dëgg dee dëgg rek nag am na ñoo xam ne dañ leen a kar di leen bundu xataal ak def yëf ndax wujj yi njoon ci wàll politique waaye am na ñeneen bëgg riir dong moo leen ca dugal ak jox seen bopp dayo gu nu amul critique booba jamono naan ay bés bi moom bu jeexee ku amul parrainage yu mat mën ngaa dem toog te xam ne élection présidentielle bii di ñëw doo ci bokk yéene kaay bi nee na gaa yaa ngi ci yoon bu mujj bi ñépp ngay dawee boor bu ne ñii ci diggante parrainage ñële ca diggante caution booba la jamono lanu Vox Populi di yëgal ne Aïda Mbodj Pape Djibril Fall ak Mohamed Boun Abdallah Dionne ñoom ñépp déposé nañu seeni caution ca caisse des dépôts et consignation ku tudd booba la bërëb sa xel ci xaalis lay dem kon ñu ànd ak Les Échos wax ci xaalis bi Ousmane Sonko doon laaj nguur gu Sénégal mu toll ci junni milliards yu teg ñaar téeméer ak juróom fukk yéene kaay bi nii la delsee ci recours njiital Pastef ga woon ca cour de justice bu CEDEAO ne Ousmane Sonko ndàmpaay lam doon laaj nguur gu Sénégal toll na ci juróom ñaar téeméer ak juróom fukki milliards ngir lu nu ko yàqal laajoon na itam juróomi téeméeri milliards muy dommage et intérêt laajeti it ñaar téeméer ak juróom fukki millions ngir dommage et intérêt ci njabootam laajeti it ñaar fukki millions ngir frais de justice journal bi ne lii lépp la Ousmane Sonko ki awkaam dëxëñoon ca kalaame ba ñu yóbbu ca cour de justice bu CEDEAO doon fa jéebaane nguur gu Sénégal waaye la leen cour ba tontu journal bi nee na ci wàllu wér-gu-yaram Ousmane Sonko mooy grève xiifal ba mu doon def moo ko indil jafe-jafe yu wér-gu-yaram noona la ñuy jaaree wax ci wàllu wér-gu-yaram ak coow ji ko topp point actu ne mooy coowu juróom-ñaar fukki milliards ak benn yi yëngal ministère de la santé gësam yit Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi yéeni kaay bi fësal ci xëtam gu njëkk ne fournisseurs yi ñoo ko wër ndomb moom Marie Khemesse la ñuy ñaawlu mooy li ñuy jël marché yépp am boor bu nu ko féetalee loola di leen fat daanaka ngelawum piix gisatuñ fu muy jógee Le Témoin naan ko coowal marché gré à gré booba di juróom-ñaar fukki milliards ak benn ma nga yëngal ministère de la santé coow la foo ko natt weesu na ko critique dolli xar mi karaw ne ko fournisseur sénégalais yi yëngu ci wàllu imagerie médicale maanaam lu ñuy defee lépp luy xeetu rajo danoo mer ba futtu ci juróom-ñaar fukki milliards ak benn yi Marie Khemesse Ngom Ndiaye joxe ni marché wacci leen libération booba jamono naan ñu interface sas bàyyeegul ba tey Sonatel benn milliard la koy toppee gannaaw bam sàccee invention wa maanaam loo xam ni moo ko xalaatoon ba taxawal ka yéene kaay bi ne interface sas nag fexe na ban daan Sonatel waaye Sonatel tëw a fay léegi nag compte bancaire yi ca boppam lan bloqué Sonatel nag bam jokkoog tribunal ngir bëgg mu neenal booba lépp dogal tribunal daal lànk ba tëdd ca naaj ba wékk yëf ya nag ca compte Sonatel bañ ubbi ca Société Générale libération dem ak ñun Kër Massar nañu brigade de recherche ñaari milliards ci faux billets la fa teg loxo yéene kaay bi nañu homme d'affaires gambien bi di Mor Touré ak doomi Sénégal bi di Babacar Ciss ñoo àndoon di def loole waaye takk der ya nas nañuy pexe ba ñuuxu leen mujjee leen a teg loxo journal bi fàttali ne diggante avril ak décembre 2023 gendarme yi teg nañu loxo juróomi milliards ak juróom benn téeméeri millions ci faux billets libération yi di ñu yëgal keneen kun teg loxo ci jegeñaale Ousmane Sonko yi muy Tidiane Sabali bu Pastef Espagne yi yéeni kaay bi ne Kolda lañu ko jàppee indi ko Ndakaaru Nafi Dieng ñu gën ko xam ci yaayu Serigne Saliou min tegoon loxo juge bi may na ko bàyyi négandiku waaye libération ne parquet ba ci xëpp suuf ña doon bëgg a xajamal ci rek Ousmane Sonko gi naan ay force occulte ñoo ko
koy financé. L'Observateur ca loola la xëy wax ne jur na coow lu rëy. Coow la nag dara waralu ko lu dul kàdduy député Matar Diop. Alioune Tine ci yéene kaay bi naan lii lépp dafa war a leer, enquête la bëgg ñu ubbi ko ci. L'Observateur booba jamono dellusiwaat ci li enquête bi ñeel ñetti toni cocaïne yi ñu fi jàppoon wone. yéene kaay bi dañu xamal ne fukki nit yanu ca teg loxo ñoom ñëpp defeere nañ leen démb. fukki téléphone ak juróom-ñett bokk ca ñeenti satellite, benn GPS, ñaari ordinateur portable ak xaalis bu bari it yéene kaay bi ne Marine tegaale na ko loxo. L'Observateur ne la ca gën a doy waar nag mooy que jiite woon yëf ya ba nu ko laajee doomu benn njiitu réew bu ne fii ci Afrique la joxoñ. Walf Quotidien booba jamono joxoñ ab décret bu nar a jur coow bu dee jur ko ba noppi te mooy décret bi may administration mu yokk waxtu wat bi bu ñu yeggee ci élection présidentielle bi, maanaam bu nu wotee ba juróom benn waxtu jot administration am sañ-sañu yokk waxtu wi. Aminata Touré naan loola la muy xeeñ neexul, résultat yi ci boppam lañ nar a influencer. El Malick Ndiaye bu Pastef naan ñun nan taxaw temm rek fexe ba li askan wi bëgg mooy am ci yooyele élection bu nu wotee ba noppi kën wóolu ñu dénk ko réew mi. El Hadji Ibrahima Mbow mel ni ku naan da ngeen a gaawtu rek de, waaye loola ñu def lu baax la ci opposition bi. Assimi Goïta moom opposition booba jamono ma ngi koy yàq lu mel ni xeme ci enquête. Ismaïla Sakho jiite ex-PSDA ma ngay wax ca boobale yéenekaay naan askan wu Mali ci boppam ñoo won ginnaaw Assimi Goïta bëggatuñu dara ca moom. Ismaïla boole ci ne askan wu Mali fi mu ne danoo yeewu lan leen doon gëmloo yëtte du dëgg ubbi nañu ci seen bët te lay wone ne takk der yooyu newuñu ca yoon ba baax mooy ku wax ñu tëj la. askan wa itam ña nga sonn ba yegg ci lool. Vox Populi naan ñi nar a sonn kay mooy huileries yi ci réew mi ndax baykat yi ñoo moom seen gerte te dañ koo bëgg a jaay ñu mën a génnee xaalis bu doy. yéenekaay bi ne campagne njaayum gerte gi kon bu maywul dina xajam ci huileries yu Sénégal, maanaam ñiy defar diw ci réew mi. Vox Populi ba mu tegee loola daa yëkkati ci dundu gu cher gi ne légume ak jën fi mu ni kenn du leen laal. benn yaboy juróom-ñett fukk jàpp téeméer ak ñaar fukk, benn kaani ñaar fukk, kilo kànje journal bi ne ñetti téeméer ak ñaar fukk lay jar. moo tax ci Ndakaarook feneen yéenekaay bi ne soxna yi xamatuñu nuy def ba taaj añ bu jaar yoon. doxal yoon te tënku ci mooy li Ousmane Chimère Diouf njiital UMS sàkku ci ñoñam magistrat yi ci élection présidentielle bi nu dëkkmal. ma ngi leen di ñaax ca yéenekaay bi di l'info yemook Bougane Gueye Dany di delloo njukkal Sidi Lamine Niass. Walf Quotidien it xëy di delloo njukkal njiitam nga woon jaaree ko ci téere buy doog a génn ñu jagleel ko moom Sidi Lamine. Maître Cheikh Niass doomam naan livre bi kay daa yegsi ci waxtoom. stade mel ni ku naan waxtu Sadio Mané ma ngay doog a jot ca Al Nassr ga mu ne. jongante wi am tey bu ñeenti waxtu jotee Ronaldo du ca bokk kon Sadio yi doon patron ba te ña ngi koy xaaree boor bu ne. Bombardier mi am ñeen fukki at ak juróom-ñaar war a dajek Reug-Reug mi am fanweeri at ak benn moo ëlëm sunu làmb mi xëy def ci taxaw seetlu foofa la ñuy taxaw ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.